ni won amadou bade ngir yow num tuddu ahmed cissé yalla nako yalla dimbali yalla nako yalla dimbali bañ ko top ni le tay alquran bimi wat man toguma dama ko setan mais sama yaram bi day daw wallahi dafa umpule alquran waye yalla yalla boko top yalla boko top dara yalla nang ko dimbali sutural ko xamni liko won jëmmi lamu gis ay nakhla yalla nang ko dimbali suñ morom julli la dañ ko ñaanal rek bimu gine dama ci motax dama japp ni ab julit wota meuna tey alquran ginci ci dudul dekk waji bimu gine genn dam sama rak ni ma dam genn fekk ma jox xaj mu genn yam ci dam ni ma ki ab dorkat la man ko wayo e te jeuf salam billah nga ba dorkat mu ne ko ki ni mu lay nuyo de ram ne ak ñaar roy ab dorkat la waaw waye man boba mir la alquran di feug na ma ci wallahi do porok nak mom wirante wul ni man na ko jaay ngeum ngeum da fay am gis nga nit ki lu mu bëgg wala nga ko xam rek amal xalé bu jigen bo bëgg fi amal xalé bu jigen bo bëgg legi fasu na lu goor ba ngay yew ci wadaw de ruuj ba pare war ko jiyé ji bu la dé jaay ko nga jaay ko legi bëgg tax wala ko bu yex tari du la sati bil alam wala dé bëgg da metti kon bokk yi wax ji mi ngi jàng jël leen programme ngeen jàng benen bi jël seen xalé jigen yi borom mura yoyu ak yenn ki goor yi mel ni yeen jang passé wul ci yeen demu ci takusan ci timis biñu dox dama tok ci sama pilal di wër ma gis ci sama wa kër yi ñett xalé kenn ki sama doom la ñaar ñi sama sit la sama mi xam na doomu as la ak doomu asujay siti fa moy ñu tok amna nañu jappoto nonu di def seen foyoy waye xalé yi taré nañ lo xamné ci digëlé bi bima dé tek ci perukus gi di leen diwlu taré nañ lo xamné ni ay mo gëna jëf ay kursu ma diglé leen ñu répété ko ben yoon ma diglu wa leen ñu répété wat ko mu bokk ak niñ ko waxé won ma xamné li lu di jangala mané li man ku ma ko bëggono wax lo fay koy teeri du ma ko ma ta xalé yo xamné ni amagun juroom ñaar rek ndax ñoom commencé gun jang kon nit ki lu mu def xelam dana ci xam dara yeen ñi ay julit ngeen di doomi julit xalé jigeen ci beuri mokku lu ay kursi lama wax barki demu ci juma ji rek neena len xunu yalla da ko def secret boy julli do ko ci kaw dank nga koy waye xunu buñ ko don tali ci kaw comme fatia ko ni gaay yu beuri dana ci dat sen programme ci xunu waxuma ko lay def mag ñina wax kon fi nek ni waxuma len yeen jang alcorane mokal ko waye commencé len ben gisi bu sabisu kenn ku nek fexé ko jël ka nga dendel nga fexé sab ism ba nasib ya xam dang koy jang ci français ya xam dang koy jang ci anglais ya xam dang koy jang jangum gumba waye fexel mu mok nga fexé mokal ayatu kursiyu fook nek guddi bo wété bo wét liko ga ñaan ko gisé lu da jaaxal nga ñaan waye nek ku julit fuñ woté nga ñew muru tok ta buñ la taré lo fatiha ji du normal la nga ci wara tek du normal te nga bëgg julli munta nek yeen ni nak ay naxante rek la waaw la xariw len tax bi señ waxen ko jeeg mère nak mom dama ko jël de jeeg ji ak mère dama ko jël le fi ñu tok tay su doon ni tay bari na jigen ño xamni ni buñ mënul faaka ak fala xek nasi fitna dina len dal tay legi dina nga am ño legi ño japp amna ci ño xam nak dañ koy jang duñ ko mokal dal dina mokal nako nga tare lo len ñu joom nga len ñu mu la way non la way way non la li ma ko muy li kat mokko na non la ha motax il faut que ñu xol gis ngeen limay wax ni da fay niro ki relo mais alquran du tiaxal mokal gi du farata mokal alquran du farata ci jamono bi ñu tollu waye jang gi nak farata la bo di ak julit imam
imam doguma yalla bu la yalla dog amin ñet ba nga ñet ata ngi ni yo xari ma ngi koy wote ci sama dëkk ñu bi leen takusan ba gole yi wacc ñew leen yeen jigen yi li xamu lu ñu julle yeen jagg fi xam fu lu ngeen julle doote par ñet baat ngeen koy def bis bu ne bu ngeen dem mbolo bu ngeen ko fat way julli go xam rek wañi rakay rek amna ñent rak wala amna ñent rak assalamu alaykum lolu jamu yalla nan la ta fay yu ci dara fay mu ne ci benn beurum la ju meene ci ñaari deur way duma gis kenn cheikh mota yi daal dañuy dajal lo bis bu ne nga dafa am xew ak ci deug ngay daal yi topato na ngay yegg na tu yegg yoyu jazakallah khair xamna ñu ngi daanel fi may daanelé rek moy ci duñ jogé légui na alcorane loko jang loko mokal bokay jang nit ñi di mir nga mokal ko ci façon mokalin yépp dégg maana yépp fo jangé rek gaay giiné dara jox la wala ñepp daal lay songu raay la té nango jaamu yalla lola hubba an mansuran la manam nebu fariñ ko sall ci saxu auto ko mëna dajalé wax jaamu yalla mo tax ñuy jang alquran ko dala lu lutax ñuko ñukoy jang ko dir hein waye ko maîtriser ko te mëno dawal lu muy jëri ngay boole ñaar yëp jaamu yalla nak bi ci gëna jafé nga xamni ñeñ ñi mo wër wi dinañ ci xawa gor gorlu wër wi dinañ ci xawa gor gorlu moy julli